damay bëgg a leeral quelques affaires. Wax dina métti si man trop parce que dama nekk ak sumay kilifa te xalaat naa fu say kilifa taxaw wax fa kàddu yoo tegootut muy sama kilifa Makhtar Sarr di sama baay parce que tey moo taxaw taxawaayu baay bu suñ taw nag Zal mooy suñ taw mais lépp Zal da ko jël teg ko si loxo Makhtar ñu jokk si Imam Rati Mohamed Sarr lépp loo xam ne nii ñoo ngi koy def ci kàddu famille bi lañ koy defee. May sant di gërëm sumay frère di ko tàmbalee si Mo Sarr di ko tàmbale di teg si Salif Sarr Makhtar Sarr ba si Sumbal Sarr Badiallo ak di gërëm sumay jabar ki doon wax nag sànq moo ngi tudd Njaga Diallo ñii ñëpp sumay xarit lañ ba Buuba mii Buuba gars yi xam nañ ko suma xarit la yàlla moo ñu boole ñu jëflante mu doon taalibe cheikh lépp rafet suma digganteeg moom mu doon nit ku baax gars yi nag xam naa jigéen ñi ragal nañ ko ndax dañuy gis muy si télé bi ni muy joué si télé bi Buuba melut noonu waaw donc nit ku baax la ak yeneen gars yi ma àndal am na ñeneen lu nekk ni manuma lim mais maa ngi gërëm ñëpp ku mel ni Papi Sadio Seynabou sama jigéen ak ñeneen Bathièque ñëpp daal ak Cissé donc li ma bëgg a wax rek mooy Njaga Diallo mi yàlla mooy boole ay nit si nu ko neexee jour bi yàlla dogalee suma kilifa gi nga xam ne lépp lu am tey ginnaaw yàlla ak yenente bi suma kilifa bu góor la ak suma kilifa bu jigéen jour bi yàlla dogalee suma kilifa bu góor war a wàcc liggéey yoruma oto aw ma oto manuma dem fenn moom mii moo ma oo Njaga Diallo dama ko ne Njaga boo ma fekkoon ma tëdd ba guddi nga jël ay yet di ma ko dóor dinaa ko muñ ndax bés boobu daf ma woo ne ma may boy ma ne ko waa Njaga mu ne ma lu xew ma ne ko dara mu ne ma da nga bëgg a dem kàmmaa nga wax ma ne ko waaw mu ne ma maa ngi nii di dem Diourbel mais taxawal ma def demi tour ci autoroute bi génnaguma Dakar jël si la yóbbu la Njaga jël ma jour boobu Njaga ngi daw 175 kilomètres à l'heure Makhtar mii du ma bàyyi ma fenn ba ma ñëwee moom laa fekk muy defaral góor gi buntu ba bi may damay maa ngi fii 13h45 14h30 la góor gi topp moo tax Njaga mii yal na ma ko yàlla fayal ndax man du ma dara billahi wallahi du ma dara su may wajur ñoo ma liggéeyal lépp loo xam ne nii maa ngi koy def ci wajur yi ñoo ko def te damay ñaax suma bopp bàyyi daf ñu fi bàyyi ne ñu topp kilifteef ñii ñooy suma kilifa Alhaji Makhtar Sarr mii ak i magam ñoom ñooy suma kilifa te lépp loo xam ne nii nar naa ko am lekk ko bàyyi leen yal na bu ma ko yàlla jox lépp lu ma nar a am lekk ko bàyyi nge ko bàyyi sumay mbokk bàyyi sumay wajur yal na bu mu ñëw lépp lu ma bëgg lépp lu ma am dama ko bëgg a bokk ak sumay mbokk yéene nañ ma lu ma am nag oo nañ ma si ruqu wax ak man lu baax oo nañ ma si ruqu bu ma jàddee ñu wax ma tegal fii sa tànk lii tey bu leen neexoon buñ ne buñ am na loo xam ne buñ ko si waxoon moo ko buggee sax du moo ko def mais dañ ci wax lu rafet moo ma ko ñemeloo donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant nag coowli coowli ki mu doon mooy suma yaay man bu ma dara ku ma dara suma yaay kontaan rek laa bëgg ku ma dara soxla ma dara suma yaay kontaan rek laa bëgg bu ma jógee foofu nag teg si nag laa laa kenn kooku mu ne ma yaa ma kontaan. dama jàppale te di dawee boole àdduna nit bul fàtte dée ba mu dam duma ko sa waxe ba may bëgg naxari naa bëgg tey nag nee naa bëgg ba may bëgg naxari naa bëgg trop mu ànd seeg man si mboor ak si daraanga yal na ko yàlla saw lii suma yaay liggéey si suma kër bàyyi ba seen teraanga ñëw si man yal na ko yàlla defal njabootam sant naa ko gërëm naa ko suma liggéey bii jàppale na ma si guddi ak bëccëg suba ak ngoon lu ma neex rek la bëgg sant naa ko gërëm naa ko yal na ma ko yàlla fayal kontaan naa trop lii may def nii campement nge ko lii lu ndaw la suma yéen yi li ma bëgg campement nge ko mooy campement nge ko ñun ñoo ko mën a defal bu fekkee produit mooy def lu baax lii ah ñi def produit nañ jàpp ne man dana def produit parce que tant que maa ngi gis lu baax si bi nii man ko indi fii campement nge ko dinaa ko indi bu dee jàppale jigéen ñi jàpp faj nit ñi loolu mooy produit man d' accord naa si produit boobu kontaan naa trop.
Merci beaucoup.
merci beaucoup. Gagne mom. Parce que c'est un projet qui a été mis en place pendant 6 mois, presque